ay ci diggat naa sëñ Mara. waaw yaaram Alpha diggat na de. Alpha. tey nag damaa indi loo xam ne lu ma mës a indi ci àddina nag. waaw lii ci ëpp doole moom. ndeysaan. waaw lu sérieux laa la indil nag. dëgg la. waaw kii dafa bind ndeysaan wax ni. nee na moom dalaa menacé. nee na di nga ko nopp par force. sëñ Mara. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan wante salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen jéggalu nag ci gëj a génn gi di wax ne damaa nekkoon ci ay liggéey loolu rek a tax waaye jëlal mbokk mi di nga bég te xam naa ne lii di nga ko yittewoo jox naa la ko ci xol bu sedd guyu mbokk mi bu fekkente ne da ngaa bëgg xéewal goo xam ne da lay dett ci weer wi nga nekk ci weer wi du ko génn lii ma lay jox nag loo ci fas ak nu mu toll di nga ko am bàyyi ci xel da ngay xool li nga am ci limu at maanaam say at li nga ci am nga jënd ko ci ay doomu tàndarma nga fanaanal ko ci néeg bi ngay fanaan ak ndox mu la mën a sàng da ngay xooj tàndarma yi nag boo xëyee suba da ngay jëfandikoo tàndarma yi da nga koy lekk maanaam ndox mi da nga koy sangoo boo génnee ba ci biti nga génne ñaari kilo suukar sarax mbokk mi partagé ko mu daj ci àdduna loo ci fas dina fasu yàlla na jàmm yàgg Sénégal yaa ngeen jëf maa ngi siyaare ñëpp di leen jéggalu di wax vidéo bi ku ko partagé yàlla na nga gisee ak Seydina Muhammad ci barkeem yonent bi abonné leen ko partagé Mara ngay dem jaa ngeen gaay Mara am na gan nag. ayca gan gi man Wilane ñëw na. ay Wilane man sarax laa bëgg nga dimbali ci gaay. waaw jërëjëf Wilane bu fekkente ne yow mii di ma seetaan da ngaa bëgg sarax bu gaaw sarax bii ma lay jox nag def ko day tijji ci yow juróom-ñaari buntu wërsëg day génn ci yow juróom-ñaari feebar yu nekk ci yow sarax bi da koy dindi tijjil la juróom-ñaari buntu wërsëg sarax baa ngi nii Wilane jëlal sarax bi ñetti poti gerte la gerte kemb ñetti pot gerte xottu ñetti pot boo noppee nga génnee ñetti kilos yu mburu def ko suuru lundi wala suuru jeudi mooy altine wala alxamis nga ñaan ci sa aajo partagé ko aboneel yàlla na jàmm sax ci réew mi loraa nga dem yaram sarax baa ay ci Habib ay ci diggati naa sëñ Mara. waaw foo jëm Alpha diggati na de. ci Alpha tey nag xam nga fan laa jëm sëriñ. Alpha réew mi nag wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant nag ndeysaan jërëjëf yi ngay génn mën nga leen li may daj de ay ci ñu ñëw bii nag boo ma ko mayee ci sub karaw waaw baabul xuyóor gi laa bëgg sëñ bi nga jox ko gars yi. tey nag baabul xuyóor laay joxe waaw gars yi nag fi mu ne gars yëpp jóg nañ nag fi mu ne jël leen bi ak fooy baabul xuyóor tey dama ciy ñëw ñetti yaasin la ñetti yaasin lay doon suba ak ngoon nga koy def ndeysaan bu fekkente ne da ngaa bëgg am bi gën a gaaw suñu borom gën laa tijjil dee ko def chaque waxtu julli ni nga koy defee nag ñetti yaasin nga koy tëjee rabbi bi maa yesaw doo tàggoo xewal mukk léegi ku ko mënul jàng nag ku ko mënul dañ la koy defal ba wootee rek Alpha defal la ko waaye man moom gars yi daal baabul xuyóor rek noonu mais nag gars yi partagé leen vidéo bi maa ngi ñaan ku ko partagé te abonné yàlla na la Serigne Saliou Mbacké dimbali barki yonent bi ñëw war na nit ñi abonné ma mi ngi noonu ay ca dikkati naa sëñ Mara waaye sëñ bi oh Alpha dikkati na de yokk nga liggéey bi nag ah bon waaw ay ci bi dem mais sëñ Mara fan yi wër naa la fu ne damaa tëju woon gaañu na moon nañ la nag nekk ci liggéey maa leen raw mais noonu la léegi dama am ñaan bu ma doon dégg nga koy wax nga ni waaw aajo boo ci dugal suñu borom saafara ko waaw sénégalais ñu ngi lay félicité waaw am naa seen yóbbante yu bari après naa la ko jox ah bon ma ne waaw lii nag secret xalwatu la oh aajo bu la tëj ci àdduna waaw moo xam këyit waaw wala soxna waaw wala nga bëgg a tukki waaw wala alal waaw da ngay jàng Fatiha bismillahi rahmaani rahim ngay tàmbale waaw boo àggee iyyaka nahmudu wa iyyaka nasta'iin ah da nga koy bàmtu juróom-ñaar fukki yoon maanaam 70 fois mooy 70 oh nga ne bi barakati Seydina Muhammad waaw nga àggale Fatiha oh aajo boo ci dugal ah day saafarawu di nga am tawfeex oh di nga am jàmm oh abonné ko ah partagé ko jeex na na daj fépp rek oh namoon naa leen nag maa ngay def bàyyi naa ñaari fi mu ne nag yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan